xalqillah. at-tajalli nag mooy al intimaasu wal istigraaqu fillah falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu mu ngoog. kon lii yëpp ay junju la ci zahir waaye nekkaat na yeneen ay junju ci baatin. dégg nga wala déggoo? lii nag moo amoon ci guddi fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit mooy li ñuy tuddee xatmiya. nii la ko Cheikhana Ahmad Tijaani amee. léegi lii ñun tijaan yi gëm nañu ko ndax moom la ñuy wax ci suñ téere yi. magi tariqa bi yëpp loolu la ñu wax. la tàmbalee ci cheikh nag ba ci suñ jonni tey ji ba ci jamonoom taalibeem yu mag yi ñoom ñëpp wasafuhu bil xatmiyati. kon ñun amatuñ sikki sàkk ci ndax xatmiyatu Cheikh Tidiane moo ko moom wala moomu. waaye nag dinaa ci teg tuuti bala ñuy tëj jotaay bi. mooy ne dara boo ko dee woote war nga joxe ay preuve ndax dara jooju yow ni nga ko wootee ci sa bopp ndax ñeneen ñi woote nañ ko wala déet. ndax maqaama xatmiya tijaan yi rek ñoo ko créé di wax xatmiya, wala xatmiya soufisme suufiyanke yi dañoo gëm ne am na benn martaba bu tudd xatmiya wala déet. léegi bu fekkente ne suufiyanke yi gëm nañ ko rek bu boobaa commencé naa dëgër ndax tasawuf dafa bokk ci lislaam. bu ñu génnee taalibi ibnu taymiya yi ak seen bànqaas yi ñëpp reconnaître nañ tasawuf te ñoom sax reconnaître nañ tasawuf. dafa am ñu ci reconnaître ak ñu ci reconnaîtreul mais islam bi buñ ci bëggee génnee suufiyanke yi daanaka l'islam dara dootu ci des. borom téere bu ñu wax Qalaaidul Lujayn man dama gis mu misaale diine ji misaal mu rafet moo xam ne mu gàtt itam. daf ne diine ji aqida muy imaan dañ koy misaale dattu garab. mu ne islam mooy fiqhu dañ koy misaale bànqaasi garab. mu ne ihsaan bi nga xam ne mooy tasawuf dañ koy misaale xobi garab yeeg meññet mi al awraq wa simaar. xam nga garab bu amul xob du am ker, bu amul meññet du am njëriñ, te bu dee mu yem fa ndax bu dee dootu am jiw. waaye nag dàtt bi bu dee bànqaas du taxaw ba meññet mën a am. moo tax léegi il faut que pour nga nekk suufi dangay matal qawaidul iman matal arkaanul islam door a mën a nekk suufi. itamit nag doo ne rek man ooma soxla ci dàtt bi ooma soxla ci bànqaas yi meññet mi laa soxla ndax moom laay lekk meññet mi rek laay toppatoo jël semeñ gor dàtt bi foo jëm. waaw xanaa la ñoroon mu jeexee dootoo lekkati moom. kooku moom noonu la misaale maanaam maqaamaatu diin as-salaasa. misaal mi dafa rafet. moo tax nag nga gis ne maqaama xatmiya léegi dinaa leen wax tuuti lenn ci boroomi xam-xam yu ci wax bu ko temps bi mayee ma waxaat ma tegaatal leen ci
lenn ci waliyu yàlla yoo xam ne woote woo nañu maqaama bi ñoom passé nañu ci ne ndax am na am déet mais dañoo dem ba yegg ci jàpp ne ñoom ñooy borom maqaama bi ak gannaaw bañ ko woote woo lan moo xew loolu yëpp maanaam dafa war a bokk ci thème bi ci nuñ ko mën a tënkee léegi boo ñëwee ci téere bu ñuy wax qawanin wa xikamil ishraq maa ngi ko amee fii nag ci sama maktab dégg nga néew na téere bu ma ciy tudd te ameewuma ko dafa wax ne kan moo ko taalif Jamaluddin Abul Mawahib Ash-Shadhili xam nga ci ban siècle la doon dund ban date la génn àdduna 800 ci hijriya ci taalif téere bi maanaam léegi yow yaa ngi ci 1447 lum néew téere bi am na 6 siècle juróom benn téeméeri at téere boobu biñ ko bindeeg léegi donte am na yu ko gën a yàgg waaye téere boobu xam nga ne bu yàgg la moom ñun moom salaf la ci ñun Abul Mawahib Shadhili nag dafa ne wa amma xadiisu xaatimil awliyaai faqad rawaa dhalika al a'immatu al a'lam mu ne xadis yi wax ci xaatimul awliya mu ne njiit yi nga xam ne ay xamtu lañ ci lislaam solo nañ ko dégg nga mu ne nag wala yunkiru xaalal mahdiyi illa gayra mahdiyin dégg nga ma wala déggoo ma mu ne mbiru mahdiyu lim jublu ci mahdiyu nag mahdiyu mooy ku jub tey jubal loolu lay tekki après nag kan mooy mahdiyu ak lan mooy mahdiyu kooku beneen débat mais li muy firi ci luxa rek la soxla fii ku jub tey jubal kenn du weddi xaalam lu dul ku jubul dégg nga wala déggoo mu ne wa billahi al ajab min kathirin min al mutafaqihati alladhina yusaddiquna qawla faqihin idha qala fi mas'alatin wa rubbama yakunu istinaduhu fihi ila dalilin qiyasiyyin da'if aw ila shuzuzin min al qawl wa yunkiruna ma ajma'a alayhi al akabiru min al awliya'i min zaman al junaydi wa ila al an imam Abul Mawahib Shadhili mooy wax mu ne yéem nañu yàlla yéemu nañ ci yàlla ci ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne dañuy dégg lu fiq ñoo xam ne dañuy naan dañuy dëggal waxi benn faqihu bu waxee ci masala te fekk sax wax masala booba lam ci sukkandiku dalilu qiyaas dong la masala bi dalilu qiyaas rek la qiyaas bu néew doole ci la ñuy sukkandiku wala sax wax ju fedd géew wax joo xam ne boo ko wëree càmbar ko doo gis kenn ku ko wax lu dul moom kese ba noppi ñu dëggal wax jooja léegi nag ñu dëggal loolu ba noppi nag yunkiruuna gannaaw loolu ñuy weddi loo xam ne waliyu yàlla yu mag yépp dëppoo nañ ko ne lu wér la ca jamonoy imaamul Junaydi ba léegi mu ne kon loolu kéemaan la maanaam dañuy dëggal lu benn faqihu wax donte wax ja sax amul dalil loo xam ne nag waliyu yàlla yépp dëppoo ne lii lu wér la nii la demee ca jamonoy Junaydi ba léegi ñu ne dañuy jéem a diingat loolu mu ne kon lii kéemaan la wax na foofu pour ma tënk waxam jooju bugguma caa xóotal boo demee ci qawanin wa xikamil ishraq ila kaafati suufiya bi jamil afaq
safha page 121 da nga fa fekk wax jooj léegi ñu ñëw nag limal leen lenn ci gaa yi nga xam ne wax nañu ci maqaama xatmiya ñi wax ci maqaama xatmiya jamaatun min al akaabir al a'yaan al jahabizati al fursa mbooloo lañu niki kan kal imam al muhaddisi al usuliyi abi abdillah sayidi muhammad ibni ali at tirmizi dégg nga saaxibi kitaabi nawaadir al usul min axbaari rasul sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci indi imam boo xam ne muhaddis la muhaddis buñ ko waxe mooy solookatu xadis bu mag boo xam ne xam-xami usul xam na ko usul nag ñaari usul dafa am usulu diin ak usulul fiq moom la ñu al aslayn usulu diin mooy lu aju ci fànnu tawxid moom la ñu wax ilmul kalaam beneen bi ci des mooy usulul fiq moom moo gën a siiw ci moom comme moom la ñuy jàng ci ay waraqaat bu imaamul xaramay nekk ay nashrul bunuud ak dégg nga mustasfa bu imaamul Ghazali ak yeneen wa ala kulli xaal moom boroom xam-xam boobu ku géeju woon la ci fànn yooyu yëpp ñu koy wax Muhammad bun Ali at-Tirmizi waaye nag pour nga bañ a jaawale bokkul ak Tirmizi bi siiw déedéet donte moom it dafa siiw mais kii ñu ngi koy wax Tirmizi al-Hakim beneen bi ci des moom la ñu wax Tirmizi al-Hafiz wala Tirmizi saaxibu sunan moom moo liggéey sunanu Tirmizi kooku Abu Isa bun Sawra lañ koy wax Tirmizi moomu dafa silmaxa woon waaw boroom sunan buy silmaxa la woon te teewul gis nga ni mu mokkale xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeréem bi bokk na ci yi ñu tudde as-sihaahu sitta léegi nag waaye kii ni Muhammad bun Ali Tirmizi mi moo liggéey téere bi ñuy wax nawaadirul usul min axbaari rasul téere bii téere xadis la daf di gëstukat yu bari seen itte dafa gàtt rek waaye nag bu fekkente ne dem nga ci maanaam wàllu jàng xadis ak di jàng axkaam faaw da nga soxla téereem bi nawaadirul usul min axbaari rasul moom raawi bu mag a mag la muhaddis bu mag la kon loolu wane na ne itam waa ji ñuy wax min ulamaai sunnati la xaafiz la nekkul muttaham fi aqidati kenn tuumaalu ko ci pas-pasam imaamu Tirmizi moomu nag moo njëkk ci li ñu xam moom la njëkk a gis ku bind téere waxuñu ku njëkk a wax de waaye ku njëkk a bind ab téere wax ci lan mooy xaatimul awliya téereem ba mu ngi tudd xatmul awliya téere bi maa ngi ko amee man vie nekkul lu ma sori ku ne ma anamu rek may la mu ngi nii moom imaamu Tirmizi moo bind na téere bu ñuy wax xatmul awliya te xam nga imaamu Tirmizi kañ la génn àdduna 320 hijriya loola mu ngi tolloog 932 ci miladiya alal aqal junni at ak téeméeri at yu teg bi mu faatoo ak léegi defe naa ne kon loolu duñ mën a wax ne fikra bu bees la rek tijaan yee ko créé ndax tariqa tijaan amagul ñetti téeméeri at te ki bind téere bi mu faatoog léegi junni at laak nangam est-ce que yéen a ngi may dégg
pour kon ñu xam ne xalaatu xatmiya moom nekkut lu ñu gis naa nag fii benn sénégalais bu bind téere bi mu duggee ci xatmiya téere bi dingat la ci jublu woon bi mu duggee ci xatmiya daf ne xatmiya moom benn xalaat la rek boo xam ne ay tappale la waaw waaw waaye yàlla bu ñu ak mujjam ump rek dégg nga wala déggoo Pape Amadou ak mujjam yàlla bu mu ñu ump waaw yàlla nañ fekki mujjam rek xam nga waaju jël pétrole wala essence tooyal ci yéreem bi mu sol yore almet wala birket fas yéene taal yow xam nga fi mu jëm xaaral rek kuy dingat Seydi Ahmed Tidiane noonu la mel tàkk jëppet rek faaw mu tàkk jëppet kenn mënu ci dara da tàkk duru def doog léegi nag man nga di waaja taalak di yéexa taalak nangam bu boobaa loolu sa sens la rek mooy minute yi nga dese pour doo lakk mais bés boo ne koset rek lépp jàpp inna rabbaka labil mirsad am na beneen laaya sax suñ borom naan falaa bëri na sax ay aaya ci alquran yuy wax yu mel noonu waaye am na falaa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad mataaun qalil summa mawaahum jahannam wa biisal mihaad am na feneen wala yaxsibanna alladina kafaru annama numli lahum xayrun li anfusihim innama numli lahum li yazdaadu isman wa lahum azabun muhin xoolal boobu aaya sax mu ne saay-saay si bu ñu yaakaar ne man yàlla muñal gi ma leen muñal bàyyi leen fi ñuy def lu leen neex jàmm la ci ñoom du jàmm ci ñoom de dama leen fee bàyyi pour seen caay-caay gën a yokk pour du may gën a metti yàlla moo ko wax moo tax ibnu ataillah mu ne weddi waliyu yàlla ba pare dara jotu la moo gën a wóoradi waaw mooy ndax da ngay naagu waaw Serigne Cheikh Tidiane Gaye nee na damaa dajeeg benn waaye mu ne ma mais man da ngeen ne ku jël werd bi bàyyi ko da ngay alku man bàyyi naa ko te alkoo guma ku mënoon a waxtaan la Serigne Cheikh nee na ma ne ko mais intizaarul halaaki halaakun wala yow alku nga bu yàgg yow da nga ne alkoo guma mais kon yow yaa ngi xaar alku da nga alku nag te yëgoo ko waaw alkoo guma maanaam kon yaa pare nga pour ne da ngay alku yow leer na da ngay alku dagg nga sa billet ba pare wa ala kulli xaal kon gis ngeen mbir yi nekkul ay nax wala ay caaxaan mais ñu nit fii mooy sunu ay sukkandikukaay lii dafa baax ñu koy waxtaane léegi téere itam nit mën ngaa wax ne diw moo bind téere mais buñ gëstuwaatee duñ am preuve bu wone ne nit ki moo bind téere bi ndax tey ji technologie dafa dox yow sax léeg-léeg nga bind sa téere boo deful droit d'auteur keneen mën na koo jël changer titre bi léegi mool ko jaay ko fekk yow da dégg nga alaaji kulul daa bind ba xubi daas keneen sàcc téereem bind ko ndax amul moyen bu mu ko muule ki am moyen léegi changer tur bi léegi jaay ko moom daal di ne maa ko taalif loo ci man kon xatmul awliya bi dinaa leen ci wax sax ne Sulami borom tabaqaatu suufiya téereem bu ñu wax xaqaayiqu tafsir tudd na fa ne Tirmizi taalif na téere bu ñu wax xatmul awliya Hajwiri moom ci ahlul qarnu rabi la bokk Hajwiri téereem bi mu bind ci tasawuf bokk na ci téere yi maraaji tasawuf yi gën a efficace
muy kashful mahjub noonu la téere ba tudd gaa yu bari sax mosuñoo dégg tur yi waxuma laa di ko gis kashful mahjub bu Hajwiri téere tasawuf bu am njëriñ la oustaz xam nga dawaawinu tasawuf yi gën a am solo mooy quutul qulub bu Abu Talib al Makki ihya ulumuddin bu imaamul Ghazali risala al Qushayriya bu imaam Abul Qasim al Qushayri awaariful maarif bu imaam Sahrawardi ñeent yi ñooy ummahaatu dawaawini tasawuf léegi nag boole ci kashful mahjub bu Hajwiri yi ñoo jiitu yëpp waaw ñooñu ci ngay xamee tariqul qawm wa sulukuhum ala kulli xaal Sulami limaale na ko kashful mahjub limaale na ko kàngam mi ibnu arabi al-Xaatimi ci futuxaatul makkiya ak yeneen taalifam yaa ngi dégg jawaabul mustaqim fi ma saala anhu al-Hakim xam nga ibnu maanaam Tirmizi mi ku garaaw la ci xatmul awliya dafa dem ba indi fa 150 laaj ci biir téere bi mu ne laaj yi nag xatmul awliya rek moo ko mën na tontu kenn mënta tontu laaj yi lu dul xatmu bi kon xam nga kii xuus na ci xat bi ci laaj yooyu ak tontu yi la ibnu arabi taalifoon téere bi ñu al jawaabul mustaqim fi ma saala anhu al hakim Taqiyuddin Subki bind na tabaqaatu shafiiya wax na ca ne téere bi maanaam kii moo ko bind Tirmizi majmuul fatawa bu ibnu Taymiya sax nag dégg nga ñemewuma wax yàllay gaa yi mais boog ñeme naa wax seen kiñ gën a fonk man jàpp naa ne moom lañ gën a fonk sax ci yonent bi waaw ndax hadis bu yonent wax mu wér bu ibnu Taymiya bu borom xam-xam yëpp ne wér na ibnu Taymiya ne wérut ñoom wax ibnu Taymiya ja la ñuy jàpp kon est-ce que léegi kon yonent bi lañ gëm ibnu Taymiya lañ gëm ndax ibnu Taymiya benn gëstukat la ci biir jullit ñi am nañu mu raw am nañu ko raw kon léegi bu fekkente ne moom li mu wax rek moo wér ci lislaam leneen lu keneen wax loolu wérul ci lislaam bu boobaa boo seetloo waa ji bu dee ñëw nga ci li ñu tuddee mantiq yaa ngi dégg nga déglu nga xam waa ji maqsadam mooy ne kon moom dafa qasru himmaam ak wijham ci ibnu Taymiya mooy marjaul asaasam ci diine imam ibnu Hajar al Asqalaani boroom Fathul Baari tudd na ko ci lisaanul mizaan imam Abdul Wahab ash-Sha'rani tudd na ko ci tabaqaatul kubra moom sax ci moom laa gisoon ne Tirmizi bi mu taalifee xatmul awliya ak téere bu ñu wax ilalu sharia ñiy weddi sufiyanke yi gannaawam dañu gis téere yi ñu bëgg leen a ñàkkal ñu bëgg a sànni téere yi ñu sànni leen ci géej aw jën wan ñaari téere ya waaw këyit ak ndox yàlla sàmm këyit ya tooyut mbind ma raafut jën wa daal di leen wan tëmb ci biir géej ba ci jamonoy imaam Abul Qasim al Qushayri ñu jàpp jën wa xar biir ba fekk ca ñaari téere ya bañ génnee téere ya mu daal di xool muy xatmul awliya ak ilalu sharia loolu imaamu Sha'rani moo ko wax ne maanaam téere bi ci boppam sax dafa am karaama kon gis nga ne oustaz buñ yemoon ci xatmul awliya boobu rek doyoon na preuve téere bi xatmul awliya la tudd
maa ngi ko amee fii xulaaf bu verte la tudd na turu téere bi waaw saxal na ne Tirmizi taalif na xatmul awliya waaw loolu laay maanaam fii dama doon wone ulama yi nga xam ne tudd nañ turu téere bi saxal ne Tirmizi bind na ko majmuul fatawa léegi nag imam bu mag bii ñuy wax Muhyiddin ibnu Arabi al-Hatimi mu ngi génn àdduna 638 ci gàddaay gi loolu mu ngi tombeeg 1240 ci miladi loolu yi yàgg na di 638 ak léegi juróom-ñetti téeméeri at la 8 siècle kooku itam wax na ci xatmul awliya ci futuxaatul makki yi ci ay bërëb yu bari Papa Ahmad inna lillahi mu ne wa amma xatmul wilaya al muhammadiya fa hiya li rajulin min al arab min akramiha aslan wa yadan déglu leen texte bi de mu ne xatmul wilaya al muhammadiya maqaama boobu de benn waay ci arab yi moo koy moom kon tukulóor bu ko woote mbaa séeréer bokko fa hiya li rajulin min al arab neel benn Cheikh na Tijaan arab lam du arab neel benn waaye yemul ci arab de min akramiha aslan min akramiha aslan ca ña gën a tedd ci arab yi ay cosaan ñooña ñooy ñan Quraysh waay wayadan nag aslan wayadan al yadu lugatan qillatu zaatil yad mooy lan qillatu zaatul yad mooy ku néew am koom kon bu ñëwee fulaan zul yadi bi maanaam mooy boroomum koom wala boroom quwa wala boroom personnalité daal yadan foofu firiwut loxo nee na bokk na ci ñi gën a tedd ci arab yi cosaan bokk na ci ñi gën a tedd arab yi dayo noonu nga koy firee yadan dayo nga koy firee ci arab yi gën a tedd cosaan ak arab yi gën a tedd dayo nee na xaatimul awliya ci ñooñu lay bokk waaw arab yi gën a tedd cosaan gën a tedd dayo ñooy ñan nee ma waa kër yonentu bi ak waa këram am na benn baytu bu nekk ci xilaasu zahab bu sunu maam a cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu bayti bi nag dafa nekk baxru basit di xaafiya miim mais Maodo woyu ku ñu wax ibnu Jabir al Undulusi moo ko woy moom sax junj na ko lillahi darru lladi qad qaala maadixuhu mu ñaanal maadix bi ne jazaahu mawlaahu xayran gayra munsarimi bu doon bind la da ngay def nuqtate tafsir rek ne fal urbu fal urbu xayru unaasin arab yi ñoo gën ci nit ñi summa xayruhumu topp ñi gën ci arab yi nag qurayshuhum mooy waa quraysh ca seen biir wa huwa nag sallallahu alayhi wa sallam wa huwa damir bi yonentoo ko moom wa huwa moom yonent bi fiihim ci biir quraysh xayru xayrihim ana xiyaarun min xiyaar moo tax benn saay-saay dafa fekke Seydina Xasan ibnu Ali toog ak Muawiya ibnu Abi Sufyan xam nga dafa am nit ñu sew mu bëggoon a toroxal Seydina Xasan jàpp na ne ci kanamu Muawiya du ñeme riposte
mu ne waaw damay laaj mbooloo mi kan moo fi gën baay ku fi gën yaay ku fi gën maam léegi Xasan ibnu Ali Seydina Ali mooy baayam Fatimatu bintu Rasulullah mooy yaayam Seydul wujud sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam waaye comme Muawiya mooy buur te neexoowuñ mu yaakaar ne Xasan du ñemee tontu ci kanamu Muawiya rek Seydina Xasan ne mbooloo mu ma toog kenn du fa laajte loolu fii mal kalaamu waqad sabaqtu mubarrazan sabqal jiyaadi min al madal mutanafis dégg nga wax ji Muawiya ne manil mutakallim ñu ne ko diw la mu ne alayhi uquba yuxbasu wa yuxzar mu ne ana ki waxoon loolu ñoom mu ne kooku dañ koy tëj prison ba pare yar ko ndax Muawiya la toroxal boobu ñoom banu Umayya bugguñu mukk ngëneelu ahlul bayti feeñ ci seen kaw bugguñ ko te dañoo gëmloo ne waa Sham ne ñoom ñoo gën a foor sax banu Abi Talib ñoom banu Abdu Shams yooyu léegi nag comme waa Sham baidu daar anil haramayni ñoom dañu jàpp ne ñii rek ñoo fi ne kii nag ñëw bëggoon a suufeel Seydina Hasan te xam nga ne waa kër yonent bi duñu ragal ba mu waxee loolu ñëpp daal di nangu mu ne man Ali ibn Abi Talib mooy sama baay mooy sayyidul arab Fatimatu bintu rasulillahi mooy sama yaay mooy sayyidatu nisaai ahlil janna Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy sama maam mooy sayyidul alamin ndax Seydina Ali yonentu wax na ko ne ko anta sayyidul arab mu ne ko déet bal anta sayyidul arab yonentu ne Ali yaay sangu arab yi mu ne yonentu bi déet yow yaay sangu arab yi di yonentu ne ko ana sayyidul alamin wa anta sayyidul arab man yonentu bi maay sangu mbindeef ñëpp waaye yow nag arab yëpp yaay seen sang wa ala kullin li ma bëgg a wax foofu rek mooy ibnu al arabi al xaatimi wa amma xatmu al wilayati al muhammadiya fa hiya li rajulin min al arab min akramiha aslan wa yadan léegi loolu buñ ko ñawoon mbubb buñ ko solalee Cheikh na Ahmad Tijaan du ko jot mu ne raaytu al alaama allati lahu qad axfaaha al xaqu fihi an uyuni ibadihi gis naa mandarga yi ko ñeel te yàlla nëbbu leen ci bëti jaamam yi wa kashafaha lii bi madinati Faasin mu ne yàlla nag mu ngi ma wuññil mandarga yooya ci dëkk bu ñu wax Faas xoolal xataa raaytu xaatimal wilayati minhu ba ma gis xaatimul wilaya ca Faas wa huwa xaatimul wilayati almutlaqati laa yaclamuha kathiru min annaasi mu ne mooy xaatimu wilaya gi ñu joyal nit ñu bari nag xamuñu ko xoolal de Ibnul Arabi mooy wax de kii bi muy bind livre bi maanaam xawma date bi mu ko bind mais date bi mu génn àdduna 638 la te Cheikh Tidiane mu ngi gane àdduna 1150 léegi jëlal diggante 1150 ak 638 nga xool ñaata at moo fa doon xam nga ne bari na mu ne nag déglu leen wax ji wa qad ibtalaahu llahu bi ahli l inkaari alayhi fi ma yataxaqaqu bihi min alxaqi fi sirrihi min al ilmi bi dégg ngeen maam mu ne yàlla nag dafa nattu xaatimul awliya daf koo nattoo ñooñu ay diingat ci kawam dañ koy diingat ngir li mu làmboo ci dëgg ci baatinam ci xam gi mu xam yàlla xam-xamam bi mu xam yàlla
ni mu ko wóore ak ni mu bëree ak lam làmboo ca xam yàlla googee loola moo tax yàlla nattoo ko ñu koy dingal Cheikh na Ahmed Tidiane amul lenn lu muy wax loo xam ne wérut déedéet day wax loo xam ne dafa ëpp déggu gaa yi rek te fekk lépp lu mu wax ci xam yàlla la ko teg xam gi mu xam yàlla xam gi mu xam yonent bi xam nga ne kay waa ji ne yonent bi dee na jeex na ne sax kenn warta tukki dem ziyaara ji xabrom ku ko def jaamu nga xërëm loolu mooy waxu Ibnu Taymiyat loolu la wax di fatwa boobu la isdaar loolu ci lañ ko tëje kaso ba mu dee demal ci ad-Durarul Kaamina bu Ibnu Hajar al Asqalaani ci kaso la dee lan moo ko sabab daf ne as-safaru li ziyaarati qabri rasulillahi safaru maasiyatin tukki mooy yàlla la laa yuqsaru fihi salaatun kenn waru cee wàññi julli xam nga kii lii la xam nii la xamee yonent bi Sidi Ahmed Tidiane nag moom xam yonent bi xam goo xam ne yegg na ci ne man maa ngi gis yonent bi di wax ak moom yonentu nee na ma ne ko yonentu jox na ma jël romb naa foofu mais sax am naa loo xam ne bu ma ko defee ci jotaay balaa jotaay ba tas yonent bi dana fa ñëw xam nga ñaar ñi xam nga werante wuñ ne yàlla yónni na yonent bi te problème bi mooy ne yàlla yónniwul Seydina Muhammad loolu mooy shirk loolu mooy kufru weddi nu boo yonent bi mais léegi ñaar ñi ñëpp ku ne nangu na ne yonent bi yàllaa ko yónni mais nag léegi xoolal kii dimension bi mu jox Seydina Muhammad mooy ne moom dee na jeex na kii nag ne moo tax man burdu soppi naa ko di gàgganti naa bu sayri di laa tiiba yaadulu turban damma azumahu man duma wax loolu laa tiiba yaadilu turban fiihi madjauhu laay wax damma madjaahu xam nga bu boobaa sax ibaara bi day xaw a am rakaaka tuuti xam nga damma madjaahu bu booba madja nekkul jëmm ji nekkul dajaa bi maxallu bi nga wax waaw waaye fiihi madjaahu dégg nga bu baax voilà fiihi madjaahu sëñ bi damma azumahu dafa xaw a man sa day daw sama yaram yaxam yaa nga fa yaxam yaxi yonent bi c'est très grave waaye boo ne gët yemowul ak suuf sa nga xam ne fa la tëdd fa la tëdd bokkul ak gët yemowul ak suuf sa nga xam ne moo tàppe ay yaxam wane ay yaxam rek léegi daanaka wax nga ne kon moo gaa yëpp yem ba yax yaa nga fënax sallallahu alayhi wa sallam waa déet ñun nag taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane nihayatul aqtaab ba bidayatu ashaabi Tidiane ñun dañu gàggante aqtaab yi ala kulli xaal foofu nañ ko bàyyi li may joxe misaal rek ci li mu wax ne wa qad ibtalaahu llahu bi ahli l inkaari alayhi fi ma yataxaqaqu bihi min alxaqi fi sirrihi min alilmi bihi maanaam al ilmu billah xam gi mu xam yàlla moom Cheikh Tidiane raw gi mu raw gaa yi ci xam yàlla xam-xamam bi dimension bi mu yegg ci wàllu xam yàlla foofa la gaa yi seenul pënd ba
loola moo sabab ñuy diingat Sidi Ahmad Tijani da leen a raw nit ki nag bu la rawee dem foo demul gis loo gisut xam loo xamut boo gaawtoo bu waxee nga weddi ko te fekk dëgg la wax fekk weddi gi nga ko weddi yow danga cee weer sa bopp te yàlla nag dafa yaatu de te day gën a yaatu rek lii mooy problème bi mais nag gars yi ma jàpp ne waa ji jóg di diingat Cheikh na Tidiane am na ñaari yëf yu nekk ci moom benn bi loolu day firndeel ne moom ku texee di la waaye beneen bi ci des day liggéeyal Cheikhu Tidiane mu neex ko mu naqari ko waa ji diingat Cheikhu Tidiane jógoon pour diingat ko bi muy diingat Cheikh mu ngay liggéeyal Cheikh Tidiane te yëgu ko moom li muy def arrangé na Cheikh Tidiane arrangé na Tidiane mais du ci jëriñ nee ma naka la defe naa sax xam ngeen ko yéen ñëpp boroomi xel ngeen comme Ibnu Arabi dafa wax ne xaatimul wilaya bi bokk na ci ay mandargaam dañ koo nattoo ay diingat kat maanaam loolu mandarga la buy wone ne moom la ne kon waa ji jóg di ko diingat dëggalu ko kon léegi moom mu ngi koy liggéeyal ci neex naqari ba noppi nag di feeñal ne moom amul sens loolu garaaw la foofu ah ala kullin ci réer non xam nga al inkar dañ ko séddale ñetti xaaj diingat dafa am inkar maanaam jëhlan ak inkar talaban lil xaq ak al inkaaru juhudan wa inaadan ñetti xeeti diingat yi ñoo am na koo xam ne diingatul am na koo xam ne dafa diingat pour sàkku dëgg moom day wër dëgg daal bëggul a gaawat surux mais kooku itam day teey ndax mën naa dem ba faf sànku day def ndànk rek comme moom day wër dëgg bu boobaa comme xamagul dëgg wëragul dëgg du àtte day wër rek ñu koy bañ woon ko dëgg maanoo gën ci moom maanoo gën ci moom bu jeex na ak koo xam ne nag dafay weddi ngir ak féttéerlu koo xam ne moom weddem gi féttéerlu li ëpp nag ci suñu weddikat yi ñun ay féttéerlukat lañ muaaniduun lañ dañoo féttéerlu bu boobaa ñooñu seen wedd gi duñ ci am tiyaabo mais bàkkaar lañ ciy jël taxal kande lañ ciy jële am na nag koo xam ne dafay weddi izhaaran lil xaq kooku dafa am shurut waaw maanaam non izhaaran talaban bi wax nañ ko ba pare maanaam tey koo xam ne yaani yu daafiu anid diin dafay défendre diine yi léegi nag léeg-léeg dara xew mu ne lii moom du dëgg lii teguwul fii wala teguwul faa léegi kooku shurut yi ñu wax ne moom la war a am benn mooy ki muy diingat da koy raw day fekk ki muy diingat moo ko raw moom waa ji bu ñaareel ba itam dafay taxaw ci mboolem waxi waa ji ndax nit mën naa wax lii fekk wax ji mutlaq la fii waaye mu nekk muqayyad fële moo tax léegi ki ngay inkaar la budda an tastawiba jamia kalaamihi bu istiyaab amut boo ko dinga tey mën ngaa dugg ci erreur loolu bokk na ci shurut yi boo demee ci téere kii dañuy leeral yooyu yëpp wax
dégg nga aqsaamul munkirin ak shurutul inkar dañ koy wax ñii ñëpp nag ci danger lañ nekk waaw waaw al inkar jahlan xam nga kooku bu boobaa foofu moom day delluwaat ci usul rek xam nga xam-xamu usul ndax hal yu'zaru al mukallafu bil jahli am la xam nga xilaaf la bayna al ulama boroom xam-xam dañu uute ndax ki réer bu dee dafa def ci lu réer wala dafa weddi ngir ak réer am na ñu ne réer gi ngant la am na ñu ne réer gi du ngant ndax yàlla daf ko sant mu laaj te xam lu xam nga ñàkk a xam du ngant comme yàlla may na la xel may la wér may la ñu xam ñoo mën a laaj surtout ñun suñ jamono bi amul kenn kuy taxaw ci kanamu yàlla di ko laye naan damaa xamut amoo ngant foo dëkk téeméer ñu la mën a xamal yaa ngi leen di romb ba gauche droite te itam ci àdduna xam nga ci loo xam ne xam diine moo ko gën a jafe boo bëggoon a xam da nga xam moo tax am na ulama yoo xam ne dañ ne laa yu'zarul mukallafu bil jahli te boobu nag man sax moom laa gën a téye ndax mooy tax nit ñi jàngiti bu amee tawfiq du linkar kuréer ana moog sax linkar yoo xamoo kay noppi rek alaysa min al balwaayi annaka laa tadri wa annaka laa tadri bi annaka laa tadri waaye nag bi gën a garaaw fi mu ne nii bàyyi mbay bi tey xam nga ko mooy aljahlul murakkab aljahlul murakkabu mooy lan mooy réer ba pare réere ne dangaa réer dañ ne arrijaalu arbaa ñeenti góor a fi ne rajulun yadri wa yadri annahu yadri fa zalika aalimun fasalu waa ji xam na te wóor na ko ne moom xam na kookaay boroom xam-xam laaj leen neel benn rajulun yadri wala yadri annahu yadri fa zalika naimun faayiqihu waajoo xam ne nag moom xam na waaye xamul ne xam na kooka day nelaw dañ koy yee te loolu am na ñu am xam-xam mais dañoo tàppet dañuy déglu koo xam ne xamul dara bari wax di wax ba wër leen ba ñu jàpp te nag fi mu ne nii looloo fees ci rajo yeeg télé yi ñi xamul dara lu ñu wax rek fekk njuumte la te yow mi xam sax léeg-léeg da ngay dem ba yaakaar ne ñoom ñii ndax seen siiw geeg seen wax ju bari est-ce que du ñi ñoo xam est-ce que man sax xam naa comprendre nga léegi nag ku ñetteel ki mooy rajulun laa yadri dégg nga wa yadri annahu laa yadri waaju xamut te xam na ne moom xamut te nangu na ne xamut kooku mooy jaahil fa allimuhu bu ngeen ko xamalee dina xam kooku mooy jaahil léegi nag ku ñeenteel ki nag mooy seytaane rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri kooku aljahlu murakkab mu ne fa zalika shaytaanun fajtanibu waa ji nga xam ne xamut ba pare nanguwul ne xamut est-ce que dina mos a laaj boo ko waxee mu ne waaye nag boo ko indee yaxu aaya wala xadis mu ne la waaye xel nag nangam ak nangam déggoon naa diw ne nangam kooku kañ lay xam kooku seytaane la léegi nag ma daaneel kon ñu def ñaan mu ne wa kama anna allaha xatama bi muhammadin nubuwata tashrici sharaa'ici kadalika xatama bilxatmi almuhammadiyi alwilaya allati taxsulu min alwaarisi almuhammadi ustaaz yaa ngi may dégg mu ne comme yàlla ni mu mattalee ci sayduna muhammad nubuwatu tashric yonentu bu indi sharia bu bees
ci yonentu bi la ko ci yonentu yàlla Muhammad la ko yàlla tëje mu ne noonu itam nag la yàlla tëje wilaayal muhammadiya gi nga xam ne dafay am ci donn yonentu yàlla Muhammad wali woo xam ne dafa nekk alwaarisul muhammadi nee na ci xatmul wilaaya la ko yàlla di tëje parce que déggal bu baax de laalati taxsulu min saairil ambiya du nag geneen wilaaya gi nga xam ne yaa ngi koy donn ci yeneen anbiya yi xam nga yonent waliyu kullu waliyin ala qadami nabi waliyu wu ne dafa am ndëggul yonentu boo xam ne ci nga jaar ñii dañoo donn Muusa ñii donn Isa ñii donn Ibrahim ñii donn Nuuxun ñii donn Saalix ñii donn Hóod ila axiriha am ñoo xam ne Seyduna Muhammad dañu doon léegi nag waaw sax mu ngi nii di ko wax fa inna min al awliyaa man yarisu Ibrahima wa Muusa wa Isa fa haulaai yujaduuna baada haada al xatmi al muhammadi Ibnu Arabi wax de ci ñun dafa leeral ba pare layal ñu ñun tijaani ba dootuñu am problème mu ne am na ci ñuy doon yonentu yàlla Ibrahim ñuy doon yonentu yàlla Muusa am ñu doon yonentu yàlla Isa mu ne ñii ak ñu mel ni ñoom dinañu am gannaaw xatmu bi bu xatmu bi ñëwee ba dem dina am yeneen waliyu mais kii day nekk Ibrahim yi kii nekk Muusa wi kii nekk Isa wi ñun am nañ fi ay Isa wi fii ci Sénégal bari nañ ñi dox sayru ta kambir yi xamee nañ gaa yi am na fi ay Isa wi yu mag fii ci Sénégal loolu yoo xam ne yonent yàlla Isa lañ doon buñ tëjoo ci néeg ma wax la ko duma la ko wax ci biti ñu may dóor yeddi dégg nga am na fi Isa wi yun am na Muusa wi yun am Ibrahima ka wala wa baadahu nag fala yujadu waliyun ala qalbi Muhammadin waaw wa baadahu fala yujadu waliyun ala qalbi Muhammadin xam nga lu la ca tegal haza maana xaatimil wilaya al muhammadiya mu ne gannaawam doo am nag waliyu boo xam ne dafay nekk muhammadiyun mahd umma bi yëpp nag muhammadiyun lañ xam nga mais day muhammadiyun muusawi muhammadiyun aysawi muhammadiyun ibrahimi waaye muhammadiyun mahd kese dégg nga loola ca ginnaaw yonent bi ba ci jamono xaatimul wilaya bi foofu kooka mooy tëj boobu wilaya moo tax itam nag xatmu yi dañoo bëri ndax muusa wi yuna yi dañuy am xatmu isa wi yuna yi dañuy am xatmu ibrahim yuna yi dañuy am xatmu loolu leeral naa ko sax ca kanam wax ji ma doon wax nii yaa ngi dégg moo demee ci alfutuxaatul makkiya juzu 3 safha 21 danga ko fa fekk ibnu arabi alxaatimi moo ko wax te dama ne la bi mu faatoo mooy 638 loola soree na lool ak gane àdduna ak Cheikh na Ahmad Tijaani bu dee nag ñun ba mu waxee wax ji ak ñun ñii tey lum dee jege na 8 siècle juróom-ñetti téeméeri at kon yaakaar naa ne li ñuy waxtaane nii di ko wax di naan xatmu xutbul maktum albarzaxul maxtum garaat yooyu ñu takkal Cheikhu Tijaani ay garaat la yu wér yoo xam ne xam-xam daf koo saxal ci tasawuf Ibnu Arabi alxaatimi am na beneen téere bu mu bind téere bi xam nga nu mu tudd anqaa mughrib fi xatmil awliya wa shamsil maghrib dégg nga wala déggo wa ashara fi axiri hada alkitab ila kunyati sahibi hada almaqam ila annaha abul abbas boo demee ci anqa mu ne boroom maqaama xatmiya bi dàkkentalam mooy doon abul abbas
loolu boo demee ci Anqaa Maghrib bi ñu moole ci daarul kutubul ilmiya Beyrouth Lubnaan ñu mooloon ko 2005 muy 1426 page 45 da nga fa fekk wax jooju page 45 ne wax na ne dàkkentalu xatmul wilaya bi Abul Abbas lay doon léegi nag wa ashara ila aami wiladatihi junj na at mi xaatimul wilaya di juddu wa huwa aamu shanaqin shanaq ay 1150 xam nga nan la ko waxe wa huwa shanaqun fi xalqihi wa satrun min jihati xalqihi wa xaqihi ustaas dégg nga am loolu mooy nassu bi wa huwa moom xaatimul awliya shanaqun xam nga shanaq lughatan mooy digg bi lim ma bayna al a'dad boo jógoon ci waaxid jëm ci ashara xamsa shanaq lay doon boo jógee ci ashara jëm ci 150 shanaq lay doon Cheikh Diagne nag mu ngi judd ama 1150 kon lughatan shanaq lughatan bu doon da nga ko firi rek ci lugha ba tey shanaq bi day dëppoog Cheikh Tidiane waaye ndekete yow mbóot ma dëgg-dëgg mooy lim bi Chine ñaata la Chine 1000 la nuun 50 la kaaf 100 la nga boole ko muy 1150 at moomu ci la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane gane àdduna kon moom wax na ba wax at mi nga xam ne ci la Mawlana Abul Abbas Ahmadu Tidiane di gane àdduna léegi nag wa satrun min jihati xalqihi wa xaqihi loolee ba tey boo delloo ci masdar bi ñu waxoon muy Anqa safha 95 wax jàng fa fa inna adada jumali ahrufi shanaq 1150 wa huwa aamu wiladatihi radiyallahu anhu waaye nag wa satrun mu ne aw rëdd la ci diggante mbindeef yi ak dëgg gi mbindeef yi mooy jaami yàlla yi dëgg gi mooy yàlla mooy xaqu maanaam wa qawluhu wa satrun min jihati xalqihi wa xaqihi i dégg nga anna hadha al xatma barzaxun bayna al xalqiyati wal xaqiya dégg nga de loolu la ci jublu wa lizalika yusamma bil barzaxil maktum dégg nga wala déggoo ibnu arabi alxaatimi déedéet waxul barzaxul maktum wa satrun min jihati xalqihi wa xaqihi bi lañ firi ñun moom la ñuy firi defe naa nag wala shakka anna haatayni alcalaamatayni tantabiqaani ala cheikhina ahmad attijaani intibaqan tamman fa kunyatuhu radiyallahu anhu abul abbaasi wa aamu wiladatihi 1150 déedéet waxo ak yeneen yam waxoon fële wax na ne Faas lay dëkk wax na ne mu ngi bokk ci ñi gën a tedd ci arab aw askan wax na ne itam dañ koo nattoo ay dingatkat dégg nga loolu ci futuxaat la ko wax Anqaa nag mu wax ci yeneen ñaar ne dàkkentalam abul abbas lay doon ba pare ne shanaqun ci lay juddu maanaam lii dafa nekk ay mandarga yu leer naññ yoo xam ne kenn mënu koo weddi te bañ koy bind booba Cheikh Tidiane ganeegul àdduna moo tax sunu sëriñ bale Mouhamad Fall bun Baabal Alawi mooy rakki Tidiane ibnu Baaba mu ne wa xaatimu lawliyaay qad qaala lawliya bi qarni yabin yulfa bihi laysa xaa'ida wa qaala ra'aynaahu bilinkaari mubtalan bi faasa alimaamu alxaatimiyu ala huda iza ma ila haza nadarta fa cheikhuna yara fihi haza alwasfa man laysa xaasida
dégg nga wala déggoo mu ne xaatimul lawliyaa bi nag lawliyaa yi nee nañu ci maasug yabun mooy fukk ak ñaar ca lay feeñ du ko jadd mu ne imaamul xaatimi yu wax na ne gis naa ko ca faas ñu nattoo ko linkaar mu ne boo xoolee lii nag ku iñaanut da nga gis melokaan wi ci sunu sëriñ Cheikh na Ahmad Tidiane ku iñaanut ñi ci wax bëri nañ Abdul Wahab Ash-Sha'rani imaamu Sha'rani wax na ci téeréem bu ñu wax al yawaqit wal jawahir fi bayaani aqaid al akabir maa ngi ko amee de téere yi may wax ni yëpp am naa leen lawaqihul anwar fi tabaqati al axyaar téeréem la wax na ca boo demee ci ar-rihla al ayashiya imam Abu Salim al Ayashi wax na ci téere bi moo tudd Maa'ul Mawaa'id ñu koy wax ar-rihla al ayashiya lil biqaa'i al hijaziya waaye Cheikh Muhammadul Yadali ad-Daymani bi nga xam ne moo njëkk a taalif kitaabu tafsirul Qur'an ci Mauritanie mu tudd Zahabul Libriz fi tafsiri kalaamillahi al-aziz bi muy shara suratu nuur am naa tafsir bi juróom-ñaari xaaj la wa'ada allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fil ard ba muy shara laaya jooja wax na fa lu yaatu ci xatmul awliya toxal na fa sax waxi Muhyiddin ibnul Arabi al-Xaatimi waxoon nañu sànq abul mawaahibu Shaadili borom qawaninul ishraq Cheikh Salim bun Sidi Ahmad Cheikhaani Ba Alwi wax na ci shaqul jayb fi maarifati ahli shahadati wal ghayb imam Murtada az-Zubaydi al-Lughawi ci taajul urus bi nga xam ne mooy shara qaamuus bi muy firi maddatu xatama ci luga mu ne wal xatmu inda ahli al-haqiqa man yuxtamu bihi al-wilayatu al-muhammadiyya Zubaydi moo def ithaafu saadal muttaqin mooy shara ihya ulumuddin Fayruz Abadi al-Kabir bi génn àdduna borom qaamuus ci aqaidam indi na ko fa Cheikh Abdul Karim al-Jili ci téeram bu ñu wax al insaanul kaamil fi maarifati al awaaxiri wal awaa'il indi na ko fa Sidi Abdurahman bun Cheikh Abdul Qadir al Fasi ci téeram bu ñu wax Miftaahu Shifa indi na ko ca al muhaddisul usuli Sidi Ahmad al Manjur al Miknasi al Fasi indi na ko niki noonu Cheikh Abdul Ghani an Nabulusi niki noonu Sidi Ahmad bun Rumh az-Zubaydi niki noonu Cheikh Sidi al Mukhtar al Kunti Cheikh Sidi al Mukhtar ci moom laay tëje Cheikh Sidi al Mukhtar radiyallahu anhu mook Cheikhana Tijaani ñoo bokk jamono moo ko njëkk a judd ci juróom-ñetti at mu njëkk koo faatu ci juróom-benni at Cheikh Sidi al Mukhtar doomam Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa moo wax ci téere bu ñu wax at-Taraa'if wa at-Talaa'id fi manaaqibil waalidati wal waalid ne dafa am ku ñu wax Salih bun Muhammad al-Cheikh as-Suuqi dafa am gént gum gént ñëw laaj ko Cheikh Sidi al Mukhtar Cheikh Sidi al Mukhtar ne ko fa ta'wiluha wallahu a'lam anna hadha al-qarna alladhi nahnu fihi yushakilu qarnahu alayhi salatu wassalam min wujuhin ahaduha anna fihi khatimul awliya'i kama anna fi qarnihi alayhi salatu wassalam khatimul anbiya loolu Cheikh Sidi al Mukhtar al Kunti moo ko wax mu ne waa ji gént gi li muy firi mooy ne siècle bii ñuy dund ñun te boobu moom Cheikh Sidi al Mukhtar mu ngi dund Cheikhana Ahmad Tidiane mu ngi dund mu ne siècle bii ñuy dund ñun dafa niroog siècle yonentu yàlla Muhammad ci ay façon yu bari mu ne bokk na ci
ne siècle bi ñuy dund xaatimul awliyaa yi ci la nekk comme ni nga xam ne siècle yonent bi xaatimul anbiyaa yi ci la nekkoon léegi loolu itam junj bu leer nañ la ndax Cheikh Sidi Muxtaar waxul ne man la ay taalibeem waxuñu ne moom la te jamono boobu mu doon dund ki doon dund ci jamono boobu ne moom la kenn la mooy Cheikh na Ahmad Tidiane xanaa kon loolu leer na loolu nag Cheikh Omarul Fouti da ci am karaama gu rëy Oustaz Sidi Ahmad ibnu Baddi xam ngeen ne mooy doomi Baddi ibnu Sidina bi taarif Tahniatu Rabii mooy sëriñu Abdoulaye waladul Xaaj léegi nag yàlla dogal Sidi Ahmad ibnu Baddi dem buutil miit ci Cheikh Sidiyal Baba Cheikh Sidiyal Baba dafa amoon qabul Mauritanie ba nga xam ne Mauritanie lum wax rek ñëpp ne gonga mu ànd ak benn taalibe boo xam ne xam naa ne Maxtaar Ñang la benn majzubu Tijaan mu ànd ak Ahmad ibnu Baddi buutil miit muy capitale Qadiriya ci Mauritanie Cheikh Sidiya am baat lool xam nga kay provoqué nit Tijaan yi léeg-léeg dañuy tooñ nag dégg nga mu ñëw au lieu que mu réglé muy woy Cheikh na Ahmad Tidiane mu topp sëriñam Ahmad ibnu Baddi di tàgg Cheikh Tidiane ci biir gaa yi di ko tàgg ba ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane mooy xaatimul awliya benn taalibe Cheikh Sidiya gestu ko ne hee xaatimul awliya kenn xamul kan la yàlla rek moo xam kan la te sax xaatimul awliya ay wax la rek amut Sidi Ahmad ibnu Baddi nag nee na moo boobu mooy kilifa Tijaan yi ci Mauritanie mu ne ragal na Cheikh Sidiya jël kàddu dëgëral li taalibe bi wax ndax bu ko waxee rek léegi dafay andi day yàqal Tijaan yi ci Mauritanie lu bëree bëri rek mu gaaw ne ko déet waaye yow it bul wax loolu kii ab dof la rek waaye li mu wax nii seen sëriñ Cheikh Sidi Mouhamadul Kunti nee na baayam Cheikh Sidi Muxtaar wax na ko ci Taraif wa Talaayid dégg nga xam nga borom xam-xam day nekk xakim pour mu femm Cheikh Sidiya bu mu wax waaye nee na bi muy wax jooju moom gisagul téere bi mos a gis téere bi waaye dafa gis ci rimaax Cheikh Omar ne Cheikh Sidi Muxtaar wax na ci Taraif wa Talaayid waaye moom gisul téere bi waxi Cheikh Omar ji nag ci la sukkandiku comprendre nga nee na bi mu daaneele kàddoom rek Cheikh Sidiya doora ne Taraif wa Talaayid de moom mu ngi fi téere bi ne ñun am nañ ko Ahmad ibnu Baddi ne tey laay dee rek ñu génne téere bi nee na biñ génnee téere bi rek mu ne jox leen ma nee na mu am yaqin rek ci Cheikh na Tijaani ak wóolu Cheikh Omar ci naqloom moo tax gis nga borom xam-xam dafa war di góorgóorlu lu muy naqlu mbaa lu muy nettali rek buñ delloo ca fam ko wax ñu fekk ko ndax xoolal kii tey bu mbir mi demewul woon noonu gan gàcce lay am nee na ci karaamay Cheikh Tidiane daa ubbi téere bi rek mu yem net ci wax ji mu ne ko waaw hada rek ne leen wax jaa ngi nii Cheikh Sidiya jël ne ko xool ne xaq ba dëgg la de gaa yi ñëpp xool est-ce que loolu mayaat ndam tariqa Tidiane ci réew Mauritanie ci jotaayu Cheikh Sidiya fa tabarakallah kon defe naa ne mën nañoo tënk fii waxtaan bi dama ne woon keroog jotaay biñ defoon kër Pape Niass ñu ngi ko ci gërëm di ko ci ñaanal yàlla taxawaayam bi ak góorgóorloom akuk taalibeem akuk mbëggeelam yal na ko ci yàlla fay ngeen di pay
loolu nag waaye xam nga man moom bu ma gisee Cheikh Tidiane rek damay màndi bi Chérif ñëwee mbir mi daa mujj xaw a am nu mu demee bi muy tàggatoo ma ne leen man sama xaal gis man booba suur naa kël ma ne léegi daal comme Chérif ñëw na bay dem rek nañ ko fi yemale boole ko sóoraale ci kalaasu Pape Amadou ñi nga xam ne ay wonk rek ak i jooy lañ fi nekk ma sóoraale leen ñu pour teel a xëy bi ci laa ne woon nag bu àjjuma jotee ñu jéem bu ñu dajee fii bu ñu xadra ba eggal ñu def waxtaan dara ci xatmiya bi comme ñu ngi ci actualité bi waaye nag xam naa ne àjjuma bi di ñëw dañ koy tëbal mais bi ci topp incha allahu ci laa leen jox rendez-vous ñu yeggale dars ndax indi naa kañ la ko am indi naa ñan ñoo ci wax waaye nag dafa des yeneen waxtaan yu yaatu ci ñi ko woote nag ñi nga xam ne ay góor yàlla lañ yu jëkk Cheikh na Ahmed Tidiane yu demoon sax ba yaakaar ne ñoom dañoo jot maqaam yëpp di ay preuve bu jeexee nag Cheikh na Tidiane yi moom bi mu ko ootee nan la ko waxee ne noonu la ko jotee ak bi mu ko ootee ñan ñoo ko dëggal ak nag maqaama xatmiyatu lan lay firi ak itam war a leeral nag wilaaya ci boppam naka lañ ko tartibe wilaaya maarifa qutbaniya maratibi diwanul awliya yooyu yëpp da nga ko ci war a leeral ba yegg ci maqaama xatmiya te ngeen xam ne thème bii ñuy waxtaane cheikhul islam Maulana Alxaaji Ibrahim Niass da cee bind téere moom spécial bind na téere bu tudd tanbihul azkiya fi kawni cheikh Tidiane xaatimal awliya téere bi li ko tax a jóg yëpp moom Baye Niass nee na damay yeeñu ñaw ñi damay yeeñu muus ñi xam nga kon turu garaaw la ku muus nuñ koy yeexe xam nga dof la ñuy yee mais ndeke nit da ngay muus ba pare te doo yeewu ci Cheikh Tidiane Cheikh na Ahmed Tidiane da ngay dem ba muus ba raw gaay ñu naan la njàccaar nga wala cokkeer fekk na yow dof nga ci wàllu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo tax bàyyi tudde téere bi tambihul azkiya yee ñu muus ñi ci lan laa leen di yee fii kaw ni ci nekkuk Cheikh Tidiane xaatimal awliya ci ne Cheikh Tidiane mooy xaatimul awliya waaw ci nga xamee itam ne Alxaaji Ibrahima Niass kenn du moom waaw moom lépp lu muy wax da ciy dem ba jeex te du ci ragal ci biir tanbihul azkiya wax na ci Cheikh Tidiane loo xam ne nii tey conférence yi gàmmkat yi kenn ñemewu ko firi ci dëggu ak wax dëgg-dëggi maqaama Cheikh Tidiane ak ban position la Cheikh Tidiane taxaw ak ban dimension la Cheikh am bi mu demee bay conclure livre bi waaw nag dafa xëy rek ne fa wa xatmul xatmi wa xaybul xaybi wa sirru sirri wa aynul ayni bal huwa shu'unu tajalliyaati nangam ak nangam wa kawnuhu huwa alxatmu zahirun illa li muanidi dégg nga wala tariqata baadahu amoon si da ngay joxe addiye kon de dana moom Muhammad daa joxe addiye dégg nga am mu ne ci lay dem banaan wa kawnuhu axiru man jaa bi tariqatin li annana ma ra'ayna man ata baadahu bi tariqatin intafa'a annaasu bihi intifa'an haqiqiyan bam jeex loolu yëpp maa ngi leen ko dencal ci dars bi di ñëw wax ne moom soal yooyu noonu Ibn Arabi tontu léeg-léeg mu def taaruf bu ko tontu waaw loolu yëpp mu nga fa
loolu yëpp mu nga fa xam nga Seydi Ahmad Sukayri joon na ko del indi leen hadiya Cheikh Tidiane Amadou hadiya Cheikh Tidiane